barke sëñ Bamba buñ tasee almadi dimanche fekk ma Zalato wuy ma déglu ma rek danga may déglu dimanche laa la wax fekk ma Zalato heure boo ñëw baax na man damay teel a dem di la xaar foofu. Aïcha jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus Live SN ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp ngeen ñu topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun tey nag ñu war fii jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Waly Bambey fas yéene seq moom waxtaan saa su ne comme ni ñu koy daal di defee Waly dama koy bàyyi mu nuyu mbokk internet Waly maa ngi lay nuyu. Boobu maa ngi lay fay di nuyu waa Sénégal gépp di leen jaajëfal di am contentement bu baax nag ci yéen waa Cinevox ak Live FM di nuyu suma xarit suma kilifa Ablaye Diop Xaas di nuyu suma ménagère Papi Ndiaye Rose di nuyu Mara Pro di nuyu comment dirais-je sama xarit sama waay Moussa. ñëpp mën na leen nuyu. waaw jaajëf waay. waaw ayca mi ngi noonu Waly dañuy daal di tàmbali waxtaan bi saa su ne comme ni ñu koy daal di defee rek man ak yow xamante ne dañuy jàkkaarloo saa su ne jamono ji gis nañu barki démb ki nga xamante ne moom mooy Barito nga taf ko naan ko daw làqalo luy sa problème ak moom. non Barito nag dañoo am problème maam moom. yaa Barito. mais nag dugaluma ci kenn. Barito. waaw te fuñ tase maak moom. dina xam ne lépp dëgg la. yaa Barito. maak Barito. ngeen am problème. am nañ problème bu mag bu rëy. mais ku ci dugg. dinaa la plainte dama Barito dinaa régler sama problème ak moom. mais lan mooy problème bi. luy problème bi. non maak moom la moom xam na ma xam. da ngeen a seqoon ay business mu war la dafa nangu sa gel wala lan luy problème. non Barito mënut a nangu suma gel man suma gel amul benn mbindeef doomu aadama buy taxaw bu koy nangu samay loxo. waxal leneen. yow dañuy gis chaque instant chaque moment ngay taf Barito naan noo ay daw làqulaak problème bi lan la si lan la ci côté Sidi Diop la ci côté Kal la luy problème bi réel quoi c'est-à-dire que le Sénégalais yi bëgg xam quoi parce que chaque instant chaque moment yow la ñuy gis ngay génn di wax. non daw làqu la te am na yoo xam ne du ma ci wax maag moom fu ñu tase di ngeen gis ne tase nañ wax ji jarul muy gudd. baa doo tase ak Barito fii naan ko non sama gain bi gën naa la gis ak yooyu. kon yow comprendre yow xamoo ma man du ma ragal. dama koy woo Barito man du ma ragal loolu yow la. waaw man moom réglé wu ma loolu lijjanti wu ma loolu dama fu waaw mais moom buñ tasee rek dina xam ne tase na ak man waaw. te yow mënoo ñu wax luy problème bi. non problème bi mënu ma leen ko wax loolu maa ngi moom la. yaa moom la waaw. sa patron ki nga xamante ne moom mooy démb gis nañu nga mu def benn sortie wax ci affaire yi tey mi ngi waajal li nga xamante ne moom mooy arena Adidas bi c'est-à-dire que di wax ci ay wax ba pare tourné jënd ay verre tey bi nga gisee mu def conférence de presse noo ko gisee. waaw lu rafet. mon frère Barito. loolu lu rafet la. yaa ngi en direct ak Waly Bambey laa jël interview nii mais neen fu mu dajeeg yow baa xam nga di nga daw. maa ngi direct. yaa ngi direct instant interview laa def ak Waly Bambey. ku xanaa Waly Bambey man ma ko watul daal du ma may jàmm. nga ni ma déglu ko. barki Sëriñ Bamba xam nga daal. waaw. man vraiment ni ma fay def pour ma war ko moom amul ay soppe kenn bëgg ko. mi ngi lay dégg mais libre laa la def. te barki Sëriñ Bamba Waly Bambey dinaa la gaañ dinaa amoon tel boo xam ne yow ci àdduna. dafa amoon sax yow karaw bu sax ci yow da ngay doon kon yow comprendre Guède. barke suñ man laa la wax barki Sëriñ Bamba yow man dañuy almadi dinaa la dóor ba tax la. barke sëñ Bamba buñ tasee almadi dimanche fekk ma Zalato wuy ma déglu ma rek danga may déglu dimanche laa la wax fekk ma Zalato heure boo ñëw baax na man damay teel a dem di la xaar foofu. non léegi du ma ci tontuwaat bañ pare non yii du ma ci tontu wax ji du ma ci tontu. d'accord non gaynde nañ tase rek. Barito. nañ tase rek barke sëñ Bamba nañ tase waxal lu la neex nag. Barito.
acca yow maa ngi lay jaajëfal dama ne woon dinaa ko woo en direct pour mu dégg li ngay wax parce que xam nga ñun moom ñun ay seytaane lañ non après noonu lay demee sax après dinaa la jël incha allah yow dinaa la woowaat léegi acca acca mi ngi noonu xam nga ñun moom yaa Live SN ak Cinevox moom ay seytaane lañ ñaari logo yi moom sañ ko sax xàmmee tey dégg nga li la bari wax yéen ñun nekkuñu si conférence de presse nekkuñu si li nga xamante ne moom mooy jàkkaarloo mooy bari xam nga ko mais man koy tontu nee na lim nee na li ngay li la jëlee Bambey rëy na de non loolu waxi xale yooyu mooy lan xaw di wax waxi xale yooyu naan ay yooyu dama ci tontu mais nañ daje rek ma ak moom ñu ñëw ci Wally Seck nga gis mu def benn conférence de presse gars yi laaj ko ba laaj ko ci li nga xamante ne moom la sol lunette carré bi wax dëgg fa yàlla verre yi nga xamante ne moom la sol mais laataa loolu ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy Rena bi sa patron noo ko gisee garab ah ça c'est bien beau rafet na rafetlu naa ko nice na Sénégal yëpp rafetlu nañ ko ah waaw rafet nañ jënd nay verre te moom ngay roy de jënd ngay verre waaw verre cher laa takk boo ko gisee xam ne verre cher laa takk yi nga sol nii ci xayma gars yi xoolal seen bopp rek yi nga sol nii yu seer la waaye gars yi xoolal seen bopp verre yi war na noonu prix bi mu leen jox ñoom war na ñoo mën a après ne lii jar na lii mais est-ce que doo woon gars yi Sénégal yi marque bu seer la de ah non xam nga yenn saay nga sol tubay dinañ xam ne prix nga tubay bi nga sol comme ça soo demee ci Mara Pro bu la jaayee ak nga dem Colobane Gueye ñu jaay la foofu liñ saam noonu du doon benn mën nañoo nduróomee doon benn verre yi ma sol nag di nga xam ne du verre ci moom ñu bari di wax ci li mu ko jëndee muy prix bi 7 millions yi xam nga mu def toile gars yi bari naan non est-ce que ñi xamul naan non war ko woon a def moom bi mu génnee wax mu ni du dara quoi mais geste noble quoi peut-être ki koy def ak ki ko woote moo tax tey yow lan nga jàppee li mu def yàq la wala lu mu waroon a def la. waaw lu mu war a def ko moom alal lu ko neex la ciy def voilà jeex na xaalis moom bu la yebul nu la neex nga koy def teewul mi ngi dimbali doomu aadama yi xaalis bu la nu la neex nga koy def te teewul yaa ngi dimbali doomu aadama yi. yow ba xaalis teglu ci yow. non non man ay borom xaalis rek lay àndal waaw. mais am nga xaalis ànd ak borom xaalis te amoo bàyyi leen dimbali. yaa ngi dimbali ànd ak borom njëriñ de. ñi ma tane maa ngi leen di dimbali waaw maa ngi leen di dimbali waaw te maa ngi sant yàlla bu baax nag maa ngi sant yàlla bu baax. tey waa lay wàcc yaa ngi doon wax naan da ngay wàcc concert xam naa instant bi nii Grand Théâtre dafa sol. waaw yooyu moom mi ngi suñu kanam yooyu yëpp mi ngi suñu kanam. wala nag boo bàyyi li ngay def nii nag ci fay nga jëmaan nag yow bàyyi nga def instant bii nii waxal normal te nga wax ak Sénégalais yi. mais bis yooyu yëpp mi ngi suñu kanam voilà jeex na mi ngi suñu kanam lu ci jubsul rek dana woo presse bépp ñu ñëw toog. dégg naa ngay waaj a woote benn conférence de presse. woo sa gaa yëpp loolu maa ngi ci kawam waaw bu ko defee nga woo gaa yëpp ñu ñëw loolu sa loxo laa koy teg waaw. daal kii quoi. waaw. mais sa diggante ak instant bi bëri too moom wax dëgg fa yàlla moom bu yeboo nga xam ne dimanche ñooy ànd maa lay yóbbu ko may jàpp solo. non kooku du sama nawle te buñ jàkkaarloo dina xam ne ki nga ko siqal du gone kenn gone la si. mais chaque jour nag Wally ñu waxtaan quoi ñu waxtaan ci série quoi instant bi ñu ngi comédie bi boobu baax na mais chaque jour dañ lay dégg ci ay coow xam nga buñ la déggee tey fii tey bu suwaa ñu dégg la fee ginnaaw suba ñu dégg la fële lan mooy problème ak ay coow lan mooy problème sa diggante ak coow luy problème. coow ma jik loolu de xaw ma ko. jeex na. est-ce que doo ko xamal Sénégalais parce que ñoom jàpp nañu saay bu defee lii tey bu suwaa bu génnee dugg la ci def. coow ma jik moo taxit ci laa dëkk. bu paree ci bëri too keneen mën na xaar. juumoo de waaw ku ma dégg ngay wax ci suuf dinaa génn wax ak yow ci kaw. mais pour man loolu jum nga ci parce que sa patron waxoon na ci loolu. bàyyi ko loo xam nga noppi. non du ma tontu jigéen. waaw jigéen nga bàyyi tontu. mais góor gu wax waaw di nga xam ne seqoo koog ragal seqoo koog ca moom. mais est-ce que nekkul yow dafa war a jot masla luñ la waxal lu ne nga sëgg te xam ne yaa war a engagé parce que yaa jël. mais ci yenn nit ñi am na ñoo xam ne bu ñu doon wax fii ba suba du ma leen déglu mais am na ñoo xam ne bu ñu waxee suñ taseeg ma ak ñoom dina wax xat te su ma waxee dina wax xat. da nga jàpp ne daal du ñëpp ngay baal daal. ñëpp laay bàyyi mu sedd voilà. dafa am ñoo xamante ne da nga leen di baal am ñoo xamante ne wax dëgg fa yàlla bu ñu waxee mënoon na baal par lan la seen wax dafa am lu mën a yàq ci yow wala lan. mënut a yàq ci ma dara. man nga préféré di tontu. man maa leen doon may loolu.
dama leen teg seen ànd. lan la dañu bëgg buzz di ko jaare ci yow wala lan la. loolu la yow gis nga lépp xam nga lépp nu mu demee waaw jigéen daal laa du tontu. waaye kontaan nañu lan ngay daal di tàggatoo. waaw di sant rek bu baax buur bi nga xam ne moo ma fi teg xam nga. Sénégalais naan utal métier utal loolu utal loo jàpp daf loolu léegi jeex na de. ci li ma di jàpp ñu ci. ñuy wax ñëpp am na ci ñoo xam ne boo duggee fii TikTok ay ñaata ay 100 abonnés la ñuy am xam nga ñii boo demee seen kër dañ leen di jëndal luñ añee luñ reere te man li ma yor lu nekk sama ginnaaw dafa bëri waaw du ma ak ñoom. ay employé. waaw lii nag ñu ngi ci nii mais business yi business te ñoom xamuñu ko bëri na waaw jeex na. kon ñoom loolu nga leen di wax. waaw ñoom nañ jàpp lool rek waaw mais ñu ngi may gis may sol lu rafet di dawal ci oto yi di tëdd fu nooy di lekk lu baax di am ci jonga may. lan ngay daal di tàggatoo. waaw di sant rek di sant sama gaay yëpp waaw di sant sama gaay yëpp ku mel ne kii nu mu tuddati Ciko. waaw Ciko nit ku baax la Ciko doomu nday Mara Pro maa ngi koy nuyu di ko jaajëfal nit ku baax la Ablaye Diop xaas nag kenn du moom ci man waaw Diop xaas kenn du moom ci man mais ñi faj ñëpp moo leen mën waaw Zobote tamit cosmétique waaw moo ci mën ci wàllum cosmétique moo ci mën. na nga def vidéo di gaaruwaale Thierno Moule Sow. non pas gaaruwaale mais. mais loolu mais man Sadio man yëguma ko woon man actuellement yow loolu ba na ma de yow borom ci nii ngay attaqué. mais pas gaaruwaale mais li am. waaw xam nga boo nee boo comme ça Mara yi ñu waroon na ubbil ay hôpital pour Mara ñuy faj kenn la Ablaye Diop xaas. mais ba dañ laa fay pour nga yàq nit. non du fay. yëf yi rax na de. non non li tax nga ci engagé Thierno Moule Sow moom da lay boole junne de. non yow yaa ne engagé mais man li ma gis. waaw sama gis-gis moom laa wax. Thierno Moule Sow fu ne la am taalibe de ba yaa ngi moytu yaa ngi jékki-jékki dóor jékki-jékki. non pour man duma ko ci dóor bi rek réew mi du noonu de. comme yow da ngay dox rek. réew mi du noonu de. challenge bi ko Ibra Naajo defal mu neex yow nga ñëw di dal ci moom. Ibra Naajo suma xarit la suma waay la suma lépp la est-ce que yaa ngi comprendre maa ngi moom nii lañ def loolu bu doon sëñ Bada mi ngi taxaw mën na koo seede artistes yi ngay gis nii yëpp bu weesoo Wally Seck kooku mooy suma waay. Ibra Naajo jeex na. est-ce que bëggul moom xaas am benn salade moo tax muy wax loolu. non yooyu yëpp nag du ma ci wax quoi. mais dañ ko war a woy toot woyu ñu ko quoi nga bëgg koo leeral Ibra Naajo quoi saa biir yi rax na de. xaas daal waay wàllum ñaan ak seet man am lu ma ci gis. da nga engagé Thierno Moule Sow di ko wax lu bon. Waly waxoo lépp de. ñaar lañ la roof. mais dégg naa xaas moom moo dàq roof ci àdduna. xaas moom dégg naa moo dàq roof waxati pexe moom yow moom ñaata la roof xaas. non xaas dégg naa moo dàq roof pexe ñaata la roof. non xaas borom baax la te tamit kilifa la. ndeysaan ku mën a roof pexe dégg naa bu la nee dut nga yëg ko. waaw xaas mooy borom xaas. mooy borom xaas mooy borom xaas daal. waaw lim ñu defal moo ëpp. ay roofi pexe. waaw xaas moom nit ku baax la te ku yàlla may xam-xam la nag du lu muy làmbatu du lu muy kii nii waaw. jërëjëf kontaan nañu loolu ngay tàggatoo mais sëñ Bada ma tëjee ko ci moom bi mu ko kii ba léegi est-ce que seeti nga ko sa waay la. sëñ Bada sama nit la. waaye seeti woo ko nag. li ma ci mën lépp lu bëri ci suuf maa ngi koy def te kenn yëwu. dégg naa yaa ngi woo sa xaritu producteur rek ñëpp kay. lu ma ci mën dama koy def parce que bu dee benn jour sax dund nañ ko lu baax maag moom xam nga mu nekk nit ku baax mais liggéeyam la mais liggéeyam am na noo xam ne doxewu ko ci Sénégal gi mu nekk loolu la demee rek di ko ñaanal yàlla génne ko fa mu ne waaw. jërëjëf. jaajëfati. ayca. ay ñooy Thierno Moule ak yooyu ñooy sama. déet. dama am lu ma gis ci xaas wax ko rek. non nit ku baax la. waaw dama ne day faj ay rab ak ginne
ah Ablaye Diop xaas moo sa mën fop yow challenge nga dëpp mais waxaatal loolu yëguma ko day faj ay rab ak ginne waaw Ablaye Diop xaas moo ca mën fop te du seen morom Abdoulaye Diop xaas waaw. jërëjëf macha allah acca dox daje ba beneen incha allah di leen jaajëfal bu baax a baax te doxewu ko waxewu ko kon kenn du koy dox di ko waxee doxewu ko waxewu ko te du ma la moo koy dox di ko waxee Ablaye Diop xaas day faj ay rab ak ginne ak bépp doomu aadama jàngoro boo yor ak lu la tee si doomu si àdduna moo la mën a def milliardaire suba moom Diop xaas te doxewu ko waxewu ko macha allah acca mi ngi noonu Waly ñu ngi lay kontaanee bu baax di leen jox na di daje ba incha allah jërë ngeen jëf merci beaucoup jaajëf